81 000 na ko sénégalais xam mesure bi bu jàllee carte gab yëpp day jàll à 81 000 nga koy jëndee léegi boo ko jëndee loolu daf leen defal gain alors que ñëpp xam nañu gab yi dañuy panne amuñu réseau amul qualité de service da ngay dem foofu gab yi ñëpp a ngi koy rang ce qui n'est pas normal te loolu dañ koy xeex ba mu jeex. d'accord ba fan ngeen jëm ci seen combat bi ngeen engagé. danañ ci dem ba CBAO reculer ni may wax ak yéen nii nee naa leen bu reculer wu ñu continuer suñu plan d'action parce que lii mënta nekk nit war na mën a bu nekkee CBAO yor chèque fu mu gis agent CBAO mu retirer fa chèque am bu dee signature bi baax na chèque bi baax na lépp baax na mais ñu ne ko non non da ngay dellu ba Kédougou nga dem retirer ko enseignants yi nga xam ne dañ leen di affecté tey kuñ ci affecté benn zone yow dootoo mën a percevoir parce que boo bëggee percevoir da ngay dellu ba zone ba nga ibbeewoo sa compte nga percevoir loolu nag du dëgg du yoon daf ñuy delloo gannaaw di ñu appauvrir loo dañuy def yeneen frais luñ ci jublu mooy wut xaalis wàññi seen i charge bañ a recruter ba pare di jaay carte gab yi lu cher di jaay banque en ligne bi lu cher parce que tey képp ku bëgg a télécharger application bi nga xam ne mu ngi ci net bi da ngay fay xaalis lépp loo war a def dans le digital da ngay fay xaalis loolu duñ ko nangu. léegi carte gab bi ñoom ñu koy jaayee 81 000 ndax. ñooy seetaan télé bi 221 TV te li tax ñu ñëw def nañ benn mbooloo bu bëri ñëw pour xeex li nga xam ne tey la banque bi bëgg a def tey parce que lii bu jàllee CBAO xamal na ne yeneen banques yi dañ koy copier mooy lan mooy li ñuy wax ce qu'on appelle la suppression du guichet unique et cette suppression du guichet unique suñ ko defee mooy war na donc ne yow waratu am droit léegi jël xaalis lu jàll si 210 000 210 000 mënatu ko jëlee léegi si beneen banque cela veut dire quoi c'est-à-dire que man mën naa am fii tey compte plateau ma bëgg a retirer xaalis Guédiawaye wala bëgg a retirer xaalis Kaolack wala Touba lu somme boo xam ne wala na mat 200 000 je suis obligé de revenir jusqu'à plateau pour mu retirer somme bu ëpp 200 000 mais sinon su ma nekkee Touba laa nekk wala Guédiawaye moom du ma mën a retirer xaalis boobu parce que ne banque yi dañ ko tere léegi donc loolu moo tax la ñuy xeex dañoo bëgg loolu mu jeex parce que nit ki xaalisam moom mooy borom moom bu muy déposé kenn forcé ko moom mooy déposé xaalisam donc normalement li mu soxla si xaalis wala na ko mën a jot surtout bu doon xaalis boo xam ne da koy liggéey surtout commerçant yi ak entrepreneurs yi nga xam ne souvent day déplacé jógee Touba ñëw Dakar pour ko jënd ay marchandises donc ñooñu ils sont obligés de venir avec leur xaalis si seen poche te loolu wóorul xaalis normalement da nga ko def si biir banque boo ñëwee nga récupérer ko fi nga ko récupérer dépenser après delluwaat liggéey mais lii moom loo xam ne dañ koy xeex te ñaan nañ ne président mu ngi dugg pour waxtaan ak waa kii banque bi bu doonee ne loolu d'accord ñu gisee bi ñun duñ jëm seulement ci sitting dañuy génn dem aussi au niveau de marche nationale sensibiliser tout le monde ouvrier yeeg entrepreneurs yi képp koo xam ne jël na xaalis du koy denc si banque ñu sensibiliser ko wane ne lii jaaduwul parce que bu ko CBAO continuer xamal ne yeneen banques yi dinañ ko copier te loolu moom la ñuy xeex te am nañ yaakaar ne tey ak mbooloo bi fi ñëw ak ñi fi taxaw am nañ yaakaar ne gars yi dinañ casser seen mesure bi waaw. donc bu ñu comprendre bu baax maanaam tey boo tijjee sa compte Dakar. nga nekk tey Tambacounda boo bëggee jël 210 000 fu nga ñëwaat ba Dakar. loolu moo am loolu. au delà de 210 000 mooy maanaam moins de 210 000 mën nga ko jël. waaw à moins de 200 000 mën nga ko jëlee fu la neex si mais bu passé 210 000 la waaw ñoom xam nga ñoom dañoo bëgg toujours am benn manne financière bañ na ma sax maintenant sax même boo amee carte gab banque boo bëgg a dem pour retirer wala doo dépasser au delà de 200 000 wala 300 000 dañ ko plafonné te nit ki état mun na am bëgg dara bu ko jënd loo xam ne tey marchandise la wala ñu présenté ko benn bagage mu ko jënd mais bu doonee somme bi dépassé na 200 000 normalement il faut mu déplacer ba ci banque am doo ko mën a jël est-ce que kooku sax tax sa ki waroon koo jaay du mujj sax ne ko finalement man mënumaa xaar loolu donc loolu lu jaaduwul la moo tax lii bu ñu ko continuer si banque mi nii CBAO def ko te CBAO banque mag la parmi les premières banques ragal nañ ne aussi yeneen banques yi dinañ ko copier te loolu day permettre clients yi tey seen xaalis nekkut léegi ñoom ñoo ko moom waaw jërëjëf. Juste, on est venu ici, les journalistes ce matin, pour couvrir le sitting des associations des agents de la CBAO. Ils étaient venus pour protester contre la suppression du guichet unique et aussi certains accords auxquels ils n'ont pas eu des consensus avec le responsable du tutelle. Nous aussi, on est là aujourd'hui, on est en train de faire notre rôle, mais à notre grande surprise, les forces de l'ordre nous empêchent de faire correctement notre travail. Et donc, c'est chose qu'on déplore jusqu'à la dernière énergie, parce que nous sommes des journalistes,
Les forces de l'ordre, ils sont chargés de maintenir l'ordre, de respecter les termes, c'est-à-dire maintenir l'ordre, mais dans le sens de le faire dans les règles de l'art. Monsieur, moi c'est Madame Guissé. Donc, Madame Guissé, on est là aujourd'hui en tant que client de banque. Je dirais même pas client de la CBAO parce que je suis client de la CBAO, mais ce qui me touche aujourd'hui, ça peut toucher les autres clients des autres banques. Donc on est là parce que on a constaté que la CBAO veut faire peut-être un recul de 5, 10 ans, 20 ans en arrière. Donc alors qu'est-ce qui s'est passé? La CBAO, sans pour autant informer les gens, applique aujourd'hui une mesure de cassure de guichet unique. Parce que le guichet unique nous permettait de mobiliser notre argent en tout lieu et quand on le souhaite. Aujourd'hui, la CBAO nous dit que si on émet un chèque, au niveau du compte chèque, si on émet un chèque de plus de 200 000 ans, ce chèque-là ne peut pas passer, n'est-ce pas? Il faut retourner là où on a ouvert le compte pour pouvoir retirer par chèque un montant de plus de 200 000 francs. Pour le compte d'épargne, on ne peut même pas y toucher, ni pour verser de l'argent, ni pour retirer de l'argent. Et nous, on croit, en tout cas, en tant que client de banque, on croit que c'est une atteinte à notre liberté de disposer de notre argent quand on veut, où on veut, n'est-ce pas? Et c'est contre aussi les principes de la BCEAO et de l'État, que l'État et la BCEAO disent qu'ils promeuvent l'inclusion financière. Et aujourd'hui, cette mesure-là restreint les possibilités des clients de banque, n'est-ce pas? Et nous, on est là aujourd'hui pour protester contre cette mesure-là, qui nous fait retourner combien d'années en arrière, mais qui peut aussi, comment dirais-je, faire tache d'huile sur les autres banques. Parce que les autres banques peuvent voir que c'est une opportunité pour elles, en tout cas, d'avoir moins de boulot et d'avoir beaucoup plus d'argent sur les clients. Et on est là, en tout cas, pour que la CBAO, en tout cas, n'applique pas cette mesure, mais que les autres banques-là ne s'aventurent pas à appliquer cette mesure-là.